logam defal ko sa bopp yàlla yaa ay logam defal ko sa bopp yàlla yaana ziar ak màggal ñëw kër Soxna May Yaye Fall moo est une marque bu nga xamante ne daa spécialisé aussi li nga xamante ne mooy wàllum wax wàllum broderie en bonnet donc Yaye Fall moo Baye Fall moo mais aussi ouvert à tout le monde ñëpp ñi nga xamante ne bëgg nañ ci wàllum mode ak art ñu ngi yëngatu ci loolu. Soxna May Gueye c'est une culte Yaye Fall benn bawol boo xamante ne mu ngi dëkk fële ci Touba Mbacké mais mu ngi amal li nga xamante ne entreprise am fii ci Ndakaaru ak vente en ligne kër Soxna May nag benn étudiante la en gestion bu école supérieure polytechnique de Dakar mais muy allier lépp muy culture mode ak art ak di boole tamit li nga xamante ne mooy ci wàllum jàng bi nasaraan donc kër Soxna May Yaye Fall moo comme ni ñu koy waxee Soxna May moo ko taxawal ànd ceeg bépp bu nga xamante ne sénégalais nga wala yaa ngi nekk aussi à l'international bëgg di sol lu taaru laxasaay ak ay accessoires. wàllum entrepreneuriat maa ngi ci dugg le 6 juin 2020 donc alhamdulilah période Covid bi rek donc xamoon nañ boobu ñu ngi nekkoon ci zone de turbulence ku nekk yaa ngi toog sa wet ak confinement bi donc boobu noonu maa ngi toog mais lépp mën nañ wax ni que ci sëñ bi la commencé ndax avant loolu ecceeku xasida lañ doon commencé di def di wecceeku ay xasida ba sëñ bi jàppale ñu ndax dañoo bëgg lu nga xamante ne mooy sol lu rafet sol lu aare bëgg mot moo dem ba indi style bi nga xamante ne style vestimentaire bi ak ay accessoires ndax bëgg nañ fépp lu ñu sol rek mu nekk suñu marque. donc dañoo yàgg xeex loolu moo ñu gën a dugal ci entrepreneuriat bi ak li nga xamante ne mooy référence suñu waajur yi ndax sama papa daanaka mooy sama référence te entrepreneur bawol donc dama ko yàgg gis muy liggéey di tax di jug donc ma ni man amal sama bopp mënal sama bopp donc loolu moo ma dugal ci entrepreneuriat. waaw lépp loo gis rek ndaxte que comme ni nga ko waxee wecceeku xasida buñ ko gisee ci soxna dafay xaw a nekk lu kéemtaan moo tax balaa ñu si dugg def nañ gëstu am suñu jëwriñ tam yu ñu si jàppale donc ñu commencé si téere yi ndax lépp lu téere laaj téere alxuraan la te balaa nga koy wecce wala balaa nga ko yor soxla nañ nga jàpp ba setal sellal ngir mën ko weccee donc comme ni nga ko waxee tamit dina am benn période boo xam ne soxna si tamit du set waaye loolu yëpp da ngay mën a xam koo koy bataaxal wala kan moo la siy jàppale pour nga mën a matal liggéey boobu waaye lépp lu ci setal ak sellal dinañ ko gëstu bu baax pour mën a xam fu ñuy teg suñu tànk. waaw kër Soxna May Yaye Fall moo nag comme ni ñu la ko waxee référence donc lépp luy référence bawol dañuy demaat ci culture boobu xool soxna Maam Jaara Buso xool soxna yu baax yi ak góor yàlla yu baax yi nan lañ doon dundee yan laxasaay yan doon sol pour lépp ñu mën ko valoriser ak mu gën a yiw ci ñëpp donc ñun ñooy dem jënd tissu yi xool suñuy design nan la gën a taaroo ñu xool design bu rafet jël tissu yi xool nuñ ko mën a boolee en broderie ak njaxas ndax ñu ngi spécialisé wu aussi en njaxas donc loolu yëpp la ñuy mettre en avant donc ñun ñooy def design bi ñoo jënd tissu yi après ñu jox tailleur yu ñëw ko. waaw bu ñu waxee kër c'est vaste ndax kër mooy dëkkuwaay mooy maison donc kër Soxna May yemul ci murid yi kese waaw mais dafa ouvert à tous les tarixa tijaan bi laayeen beeg ñëpp dinañ si gis seen bopp ndax wax njaxas dafa nekk loo xamante ne baaxee na xamee nañ ko ci murid yi ak bonnet yi mais dafa nekk loo xamante ne ça se consomme à l'international aussi sur le plan national ndax ñëpp koy soxlawoo mais murid bi c'est-à-dire foofu la ouverture bi nekk ndax sëñ bi moo taxawal lépp te moom liggéeyam bi moom la dañ siy sukkandiku rek waaye lépp moom la ndax foofu la commencé. waaw maa ngi nekk en collaboration ak plusieurs tailleurs am na ñenn ñoo xamante ne ñooy yëngu ci wàllum sag yi ñoo koy ñëw donc bokk ak ki nga xamante ne mooy ñëw yëre góor yàlla ak ki nga xamante ne mooy ñëw yëre soxna yi donc du ma liggéey ak benn tailleur mais je suis en collaboration avec plusieurs tailleurs. wax xam nga sëñ bi mooy tànn ay nitam te ñun ay bawol lañ Touba la ñu màggee donc bu ñu gisee suñu waajur yi ñuy liggéey di ñàkk jariñu ñu ñëw tamit nekk Ndakaaru yàqul dara si lu ñu nekk ci entourage yu baax a baax ay mbokku taalibe yu ñuy motiver ñoo xamante ne ñooñu njëkk si liggéey bi ñu topp seen ginnaaw donc motivation bu mën naa wax référence yi ak sëñ bi lépp sëñ bi la foofu la ñuy tàmbali te foofu la ñuy mujjee lépp sëñ bi la donc passion boobu ak amour boobu moo tax suñu liggéey duñ ko mën a tëqale ak lépp ndax luñ ci def rek dañ siy gis sëñ Touba te liggéeyal sëñ Touba partout dans le monde. waa liggéey boo gis comme nu nga ko waxee am na jafe-jafe des fois nga nekk ci yenn jafe-jafe yoo xam da ngay bëgg a bàyyi carrément loolu moom du man maa ko fii mujjee wax mais yooyu noonu tamit da lay pousser nga gën a nekk forte ndaxte que des fois damay toog ma reetaan su ma dundee yenn affaire damay reetaan ma ni loolu moo tax parce que melu ma woon nii carrément mais entrepreneuriat bi ma si duggee macha allah si li ma gën a may fit ndax des fois di nga toog comme weeru taw bi ngay xuus si ndox bi jënd say tissu yenn tissu yi tamit yàqu wala nga nekk des fois ay kolobaan ba ay guddi ci maquette boo xamante ne yow kese yaa fay nekk soxna loolu day dem ba am la fit ndax da ngay dem ba nga naan lépp looy def rek pour ñit di la aussi ak pour sa bopp donc daf lay forger te loolu moo tax ñun ñu mën a egsi fii ndax fulla ak fayda ak fit tamit mooy mën a jëmmal liggéey. waaw ci vente en ligne laa njëkkee vente en ligne bi ndax dama doon kii rek benn laay ñëw dugal lu ma sol nit yi apprécier parce que man dama yàgg bëgg defal sama bopp lu nga
xamante ne sama marque bopp sama design bopp mais dama seetlu woon lu ma defal rek après nit yi apprécier donc ñu commencé boutique vente en ligne am ay clients fii nii ak feneen ñu ñuy contacter ñu mën a réagir dans le net parce que instant boobu nous sommes dans le monde de la technologie donc lépp ci internet bi lay xewee. waaw xasida yi daanaka mooy lépp comme niñ ko waxee. tenue yi tamit diversité yi ndax boo gisee yenn bàyyi laxaat yi yenn sañ son yi bu ndax di nga utiliser tissu yu bëri ay bazin ay super 100 ak tissu yëpp yoo xamante ne dañ koy produire fii wala yuy jóge tamit à l'étranger ndax yu si bëri du Sénégal moo koy produire donc day rafet ak design bi nga si génn ndax lépp design bi la mën nga jënd tissu alors que design bi nga si def du ko mën a génne carrément waaw ñun nag suñu prix daanaka taw féexe na loolu képp ku ci nekk muy tout tànk bi ba ci ku makki dina ci mën a gis boppam ndax mën nañu wax ni que ak yére yi mën nga am 10 000 commencé 15 000 17 000 13 000 à chaque fois tamit dañuy xool ndax dañu am ay type de clientèle donc ciblage bi day ñëw ndax dinañ mën a adapté yére yi ba képp ku nga xamante ne ak loo mën a am rek di nga ci mën a jëfandikoo ak accessoires yeeg daal yeeg yëpp donc ku nekk di nga ci mën a gis suñu sa bopp. waaw loolu tamit des fois ñu dund ko waaye xam nga comme dañuy liggéey te tamit comme ni ñuy wax nekk on a des factures à payer ndaxte que fournisseurs yi yooyu yëpp da nga leen di fay. donc boo fekkee da nga def investissement si benn yére ndax di nga jaayee sa benn buubu 25 000. donc tissu bi ngay utiliser ak garniture bi nga siy def ak. lépp lu waay muccukaay beeg ba mu taaral ko noonu donc boo ñëwee bëgg ko fay benn prix bu minimum dafay xaw a doy waar donc des fois dañuy fixer suñu prix te carrément prix yooyu noonu la ñuy mën a jaayee yére bi ndax coût yi mooy xaw a surchargé te fournisseurs yi yëpp dañ leen si war a génne. marché bi mën nañu wax ni que sant yàlla ndax instant bi comme ni ñuy dem da ngay gën a gis ay entrepreneur nit yu ñëwee entrepreneuriat macha allah te loolu daanaka boo xoolee ci ginnaaw nit yi wala jeunes yi sax dañ doon ragal entreprendre mais léegi si marché bi ça va alhamdulilah nit yaa ngi mën a adapté wu état yi tamit ñi ngi mën a dugal ay financement pour entrepreneur ndax emploi amul donc ku nekk boo mënee liggéeyal sa bopp daanaka tegal sa projet bopp jëm ci avancé sans nga xaar ci kenn donc sa borom da si def tawfeex. waaw ñetti kàddu yooyu dama koy natt ci sama bopp rek donc ñetti kàddu yooyu mooy bu ragal a laajte donc un entrepreneur ne doit pas avoir peur de demander de l'aide bu ragal laajte ku la dimbali deuxième bi mooy nga dëgër am fit ndax boo amul fit doo dund waaw moom lañ doon waxtaanee sànq rek ndaxte que chaque fois di nga dund ay risques di nga dund ay risques di nga génn dund loo xamante ne mosoo ko dund donc loolu da lay motiver di nga amaale responsabilité di nga mature ndax di nga xam loo def rek fi nga ko war a génnee donc entrepreneuriat moom da lay gën a màggal ni ñu koy waxee da lay gën a màggal. waaw sama mbokku jeune entrepreneur sama mbokku ndaw yi li ma leen di wax mooy liggéey jariñu ñàkk tedd ndax képp ku xalaat ni que ay wayjur dañ fii toog ba faaw yaa ngi nax sa bopp donc liggéey leen amal leen seen bopp ngir mën a tedd teral seeni waajur wax du jariñ dara. les bien boo nga toog di wax wala bind ay projet man dal na ma si projet yu bëri avant que soxna may da ngay toog di bind rek parce que bu dara xewee da ngay toog da ngay bind da ngay génn da ngay saafonteeg nit yi da ngay waxtaan da ngay lii man lii laa bëgg a def kenn bu defee lii laa bëgg a def mais action moo ñu dese donc action boobu comme noonu la wax il faut nga am fit pour mën a toog jug ndaxte que 100 francs boobu nga yëkkati ndax ñun ni ñu commencé wuñ si dara benn yére lañ commencé ak xasida donc du ay capital 100 millions du ay capital 10 millions te loolu moo ñu jàppale ba ñu mën a defar yeneen produit donc il faut nga jug amal sa bopp c'est-à-dire il faut nga commencer ak sa capital bopp muy 100 francs bu ko xeeb ak 200 ndax sama papa daf ma doon wax bi muy njëkk a kii nekk xale mu ni ma waa dañ naan dëkk bi amul liggéey mu ni ko waa papa amul liggéey boobu tamit beneen kii ay bureau laa doon xalaat ak yooyu mu ni ma am na liggéey kay mu la joxee 200 mën nga si liggéey mu ni ko papa 200 lan la mën mu ne mën nga si jënd benn sa paquet bouse glace nga sol si ndox nga dem congelé ko nga ñëw jaay ko te wax jooju moo forgé ba léegi ma mën a taxawal sama entreprise donc 100 francs 200 bu ko xeeb lépp mooy nga jug rek am motivation bi ak responsabilité jéem a dox jëm ci loolu nga. nous sommes présents si réseaux sociaux yëpp Instagram Twitter Facebook ñi ngi fépp en tant que Kër Soxna May boo ko recherché. mais la dem si Instagram kuréel des entrepreneurs Mouride tamit di nga ñu fa fekk incha allah. ñu ngi sant bu baax di ngeen di xamante ne yéen a ngi jàppale entrepreneurs yi di leen gën a may fit di sant suñu ñaari waajur di sant ki nga xamante ne fa la ñu war a njëkk a tàmbale muy Cheikh Ahmadou Bamba di ñaanal sëñ Mountakha yàgg fi te wér ndax lépp moom la di sant aussi suñu bàjjan ndax moom tam moo ñu may fit ak ñi ñuy liggéeyal di leen santaat bu baax a baax. logam defal ko sa bopp yàlla yaa ay logam defal ko sa bopp yàlla yaa